salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ñëw ak yéen ci ay laapire yu gàtt ci xasiida gi ñuy wax bismillahi ikfinil akdaara yàllaahu bismillahi ikfini. muy xasiida goo xam ne nii gu kiimaane la te xar baaxe lool te bari njariñ. muy xasiida goo xam ne nii sëriñ Tuubaa xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam andi na ci juróom-ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom-ñeent 99 turu yàlla yépp andi na ko ci. te suñ boroom moo ne walillahi l asmaul xusna fad'uuhu biha. yàlla moom tur yu rafet yi gën a rafet muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yooyu nga xam ne moom lañ ñu indil ñu xam ko. na ngeen ko ñaan ci tur yooyu. kon day mel ni boo bëggee ñaan suñ borom rek mën nga koo awee ci xasida gi, ndax boobaa da nga jëfe ndigalu suñ borom te laneen dana ci dolli ko muy mbindum sëriñ bi ngay jàng. te am mbindam bari na daraja bari na karaama, ndax mbind moo xam ne ni borom ci boppam saxal na ne saa bu koy bind aras day jaayu, malaayka yi di jaayu, seeni xol di bëgg. kon mbind moomu bari na wàccuwaay lool, kawe na daraja lool. kon boobaa yaa ngi boole yu bari muy di ñaan suñu borom ci turam yi nga xam ne moo ko digle ñu ñaan ko ci, ba pare di ko awee ci mbindum sëriñ bi. kon muy xasida ko comme noonu ñu ko waxe xasida gu kiimaane goo xam ne boo xoolee bayit yi mi ngi toll ci téeméeri bayit ak benn, muy 101. kon téeméeri bayit ak benn la. téeméeri bayit ak benn nag boo xoolee xadat bi mi ngi tolloog amin. kon nga xam ne xasida gi day mel ne boo ci ñaanee ñaan gu nangu ci ngay ñaane. nga xam ne boo xoolee allah yaa allah yi nga xam ne moom la tudd ci xasida gi boo xoolee tamit mi ngi tolloog téeméeri yoon ak benn 101. tax xool nañ xam nañ ne allah mooy tur wi nga xam ne moom la ñu wooyee jëmmi suñ borom yi. jëmmi suñ borom ji nga xam ne xel mënu koo xalaat allah la tudd. allah googu nag muy tur wu màgg woo xam ne ni mooy turu suñ borom yi noonu la tudd. nga xam ne yeneen tur yi yëpp ay melo la ci jëmmi allah. kon moom it muy baneen tegtal boo xam ne ni kon ki mi woo muy allah woo na ko ci téeméeri yoon ak benn. te téeméeri yoon ak benn yooyu boo defee xadat bi mooy tolloog amin. muy xasida goo xam ne ni sëriñ bi fonkoon na ko lool, daana ko jàngulu moo ko wakaana xaqan daana leen jàngulu suba ak ngoon. te xasida gi am na jamono ca njaareem mag ñi di warante xasida yi nga xam ne dafa daanoo yàllaahu ak ikifin yi nan lañ demee ci daraja. ba sëriñ Basiiru di doomam radiyallahu anhu moom lañ yabaloon sax jox ko neexal pour mu laajal leen ko sëriñ bi. sëriñ bi ne leen lool de ni mu demee mooy xasiida ak ikifin yi bi ma koy def suñ boroom lépp lu ma war a jox ci ngërëm jox na ma ko ba deseelu ma dara. yàllaahu yu njëkk yooyu nga xam ne moom la xasida yu njëkkee daane ci kaaraange niñ demee mooy buur boo xam dafa tëdd wutum ponkal mu am doole jox ko yat mu koy wattu di ko garde. bu dee ikk fi nii nag day mel ne buur boo xam dafa dugg ci tata mooy li tubaab naan forteresse, di tabax bu rëy bu tal boo xam ne bëtt ko daanaka lu jomb la, mënta ne. nga dugg ci tata jooju tëj ko, ay ponkal yu am doole wër tata ji di la watt. noonu la misaale ñaari kaaraange yi niñ demee. nga xam ne sëriñ bi fonkoon na xasida ik fini ba jamono yooyu nga xam ne fas ni mu seere woon, képp ku masa mokkal xasida ik fini daana la warlul jox la aw fas aw sàll dig la àjjana. loolu daana ko def ci képp koo xam ne ni mokkal na xasida ik fini. kon muy xasida koo xam ne ni lépp loo ci xalaat rek ci jalbu ak dafu mën na ko. boo bëggee ñaan gu gaaw nangu mën nga ko cee ñaan. boo ci bëggee faj aajo mën nga ko cee faj. boo ci bëggee aaro ci bépp lor ak lu mën di doon ak lépp lu la naqari loo ci bëgg a jiñ mën nga koo jiñ. kon daal muy xasida goo xam ne tur yàlla yépp daje na ci, te sëriñ bee ko def am na wàccuwaay. kon nag ñu gën cee farlu lool di ko ñaane di ko aaroo te xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool te jéem koo mokkal. ku ko mën a mokkal rek mu mokkal ko. kon loolu lañ amoon ci gàttal
lu ñu baaxee ci xasida ak Ecofini muy xasida gu yéeme gu am njariñ lool te daanaka boo xoolee xasida gi ba xasida gi jeex sëriñ bi day wax li ko boroomam defal waaye day mel ne ñaan yi sax boo ko dee xool ci bëy di bariwut daanaka matee ñett ñeent jëm juróom ci la yem nga xam lépp moom lu ko suñ boroom defal ci ay xéwal lay doon te loolu bariwut ci xasida yi lu mu koy def kon muy xasida goo xam daal sëriñ bi àgg na fa mu war a àgg ba suñ boroom jox ko li mu ko war a jox lépp mu doog di ko def muy xasida goo xam ngërëm kese la leer kese la li ci ne ci ay njëriñ kenn mënu koo melal kenn mënu koo wax nit lu dul la koo mosal boppam kon mi ngi noonu seen mbokk taalibe di Baye Dame Mbaye Touba Longhor moo la ko doon baaxe képp ku ko diglu ba jariñu ci te tasaare ko nga ñaanal ko ci fajug aajo jërëjëf